Féti Alassane Djigo and ak suñu collaborateur politique qui dit madame Awa Badji and ak mon frère et ami Abba Bokoum ñeu fekke finale bi finale division 2 bi nga xamné ñukay jonganté moy équipe Parcel Assini ak suñu équipe suñu boss ñun bu Bignona moy équipe les Gazelles de Bignona. Alors match bi nak nek match bu am niveau vraiment ki mot na finale parce que match bi deuguer na ñong ki mi-temps way 0-0. Alors ñu nak dañu ñew jappalé suñu xalé yi suñu doomi suñu rakka yi Bignona yi xalé jigéen yi dina ñaanal ndam ah wajal nañ len nak préparer nañ len jappalé nañ len ci fann wu ne taxaw len ci mirum jappandi bi ci mirum conseil ah li ci dess ma ñu ñaanal xalé yi rek amnañu man amnañu capacité amnañu encadrement nay lan ñaanal rek yalla may len ndam ñu yobu ko Bignona jere gen jeuf.